auzu billahi min seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokku internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin war nañu te war na leen itam te di ko wax saa su ne lu war bépp jaam la rawatina bu fekkee jullit nga waaw ndaxte dugg nañ ci weer woo xam ne yàlla may nañu ñu fekkee fukk yi nga xam ne fukk yi njëkk yi la mu mayaat ñu fekkee fukk yi nga xam ne fukk yi ci digg bi la mayaat ñu itam ñu dëgmal fukk yi nga xam ne mooy fukk yu mujj yi ba am ci niki tey jii juróom benni fan loolu nag ci mbaax ak yàlla gi la ndaxte fi mu ñu mayee ñu fekkee loolu yëpp te nit ñi ñaan yàlla mu may ñu fekkee ca ña koy nettali jeexaay ga am na ñoo xam ne tàmbali wuñ ko woon am na ñoo xam ne tàmbali woon nañ ko waaye fekke wuñ fukk yu njëkk yi am na ñoo xam ne tàmbali woon nañ ko waaye fekke wuñ itam fukk yi ci digg bi am na ñoo xam ne tàmbali woon nañ ko ba fekkee ñaar fukk yi fan yu njëkk yi waaye itam fekkee wuñ juróom benn fan yi nga xam ne moo bokk ci fukk yi mujj yi loolu nag mbaax ak yàlla gi la tax na ba ñu ngi sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin gi nag dafa war ci jaam bu ne mu wax ko ci làmmiñam ci jëfam ci xolam ci làmmiñam mooy muy wax alhamdulilahi rabbil alamin ci xolam mooy mu fexe ba xolam lenn du ci nekk lu dul yàlla dara ju ci nekk lu dul mbaax ak bëgg lu baax sant yàlla itam ci sa loxo mooy fexe ba li la yàlla di jagleel ci mu néew mu bari nga fexe di ci jariñ te di ci jariñe itam waaye bul lore bul nangu lor kenn itam gannaaw loolu ñu ñëwoon ak yéen tey ci seen chaîne bii nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne liñ fi séddoo ak yéen mooy secret yi nga xam ne dafay yombal dund doomu aadama te yewenal ay mbiram ci zahir ak ci baatin ñi wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 képp koo xam ne bëgg nga ay leeral ci suñu vidéo yi ñuy dugal wala itam nga yittewooñu lu jëm ci wàllu seet wala lu demeen mën ngaa jokkoo ak ñun ci numéro boobu ndax benn numéro boobu rek lañ am waaw léegi itam jot gi danañu tënk ba jot ñu jafe lool ndax comme niñ ko yàgg a waxee dañoo yor daara yor ay yitte te yor njaboot itam te ku ne xam na fi Sénégal toll fi mu ne te liñ yàgg a wax rek secret yi ñuy dugaluñ ko ngir kenn ci suñ bopp dugaluñ ko ngir nekk sëriñ ñi kenn ndax secret yi ñuy dugal yi ci ëpp noonu lañ koy jëfandikoo yee niñ leen di waxee ngeen jëfandikoo ko moo tax képp ku ko mën a defal sa bopp wala nga gis ko la ko mën a defal mën nga koo defal sa bopp wala nga jox koo xam ne liñ ñi war a jox mu néew mu bari ak nu mu mënti toll bu nekkoon ay millions sax jox nañ la ndigal nga jox ko mu defaral la ko ndaxte tiyaabe biñ ci bëgg rek mooy nit ñi jaar ci suñ loxo ba jariñu te nit ñi jaar ci sa loxo ba jariñu nag nekkut ne laa budda dafa war a yëkkati dara teg ci sa loxo nga soog koo jariñ waaw ñu wax na nag tey secret bi ñu leen indil secret boo xam ne la secret bu jara ut la secret la boo xam ne secret nopp baax na lool secret wërsëg baax na lool secret bayra baax na lool waaye nag secret bii nga xam ne nag moom lañ indiloon tey mooy secret bi nga xam ne mooy secret cat ak làmmiñ ak ndog ci àddina waaye nag dafa ànd ak wërsëg wu bari waaw dafa ànd ak wërsëg wu bëree bëri ndax cat ak làmmiñ sonoon na nit ñi lool cat ak làmmiñ dana yàq lu bari da nga gis koo xam ne waxtu wu nekk dafay dajale di yàlla di ko dimbale di dajale muy dajale di mébét ci boppam di mébét ci ay wajuram di mbébét ci soxnaam di mbébét ci njabootam waaye da ngay gis ne dafay toll foo xam ne lam doon dajale dañ ko koy dëjale yàlla nañ ci yàlla musal
wala nga gis koo xam ne lam doon dajale dañ ko koy fajee, wala nga gis koo xam ne la muy dajale bala moo mat mu dem ba ko fi. yàlla ñu yàlla musal ci loolu nag mbir yëpp ndogal yëpp ci dogale yàlla bi lay amee, waaye léegoo léeg cat ak làmmiñ dana yombal loolu. te doomu aadama yi fi mu ne dëgmal nañ yoon woo xam ne, dëgmal nañ tariqa boo xam ne lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy am te defut ci boppam kaaraange, defut ci boppam luy dundi cat ak làmmiñ, yàqule dana ko yomb lool. muy lan? muy téléphone, muy lan? muy réseaux sociaux, muy lan? muy WhatsApp, muy lan? muy Facebook ak Instagram. yooyu nga xam ne buntu jumtukaayi xarala yi nga xam ne yombal na gis-gisi doomu aadama ci àddina bi yëpp. nga xam ne fii li ngay sol tey ka nekk ca London mën na koo gis ci lu matul minute, wala nga gis koo xam ne la muy añee tey ku nekk ca Tanzanie mën na koo gis, wala nga gis koo xam ne lam am yëpp daf koy téye daf ko vidéo di ko yónnee ci àddina bi, nga xam ne ñëpp dañuy gis ni mel donte amul, waaye yàlla sutural na ko dara. loolu nag bu fekkee ne da ngay ànd ak ñàkk a sàmm sa bopp, ñàkk a jug ci sa bopp, ndog-ndog ak yàqu-yàqule daf lay yombal lool. moo tax fi mu ne bëri na lool ci deewi ndaw yi fi mu ne ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu réseaux sociaux yooyu, yu ci mel ni TikTok, yu ci mel ni YouTube, yu ci mel ni Facebook. yu koy indi mooy bët yi nga xam ne waxtu wu nekk bëgg nañ nit ñi di leen gis, ndax yu mel noonu boo ci nekkee bu la nit ñi gisul doo sottal sa mbir du sotti. waaye nag gis googu dafa war a ànd ak kaaraange, waaye ñu ci bëri bayre rek la ñuy ut. bayre boobu nag am na bayre yoo xam ne dafa am ñetti bayre. am na bayre bukki. bayre bukki moo ci coow rek lañ lay dégg, njaaxum gu nekk dañ la ci dégg. am na bayre boo xam ne bayre doomu aadama la waaye du sax, maanaam njëlbeen bi lay commencé waaye bu demee ba mu yàgg kenn dootu la dégg. am na itam bayre boo xam ne maanaam mooy bayre bu ànd ak wërsëg ak kaaraange. loolu nag pour nga jox ko nit ñi bayre boobu, pour nga xam nit kii ban bayre la soxla, laa budda nga xam biddiwam fu mu toll, xam biddiwam ban waxtu la taxawee, xam kii ban bés nga ko war a joxe garab mu jëfandikoo ko. waaye nag doomu aadama yu ci bëri taluñ sax kaaraange ci seen bopp, taluñ sax jàmm ci seen bopp, taluñ sax luy dindi làmmiñ ak cat ci seen bopp. te loolu ñun xam nañ ko ñun, ndax vidéo yi ñuy dugal xale yi dañ ñu koy wan. da ngay gis buñ dugalee secret boo xam ne secret pour dindi cat la, pour dindi làmmiñ, dana def lu mat 4 weer du am lu mat téeméeri vie wala ñaar téeméeri vie. nga gis secret boo xam ne boo dugalee secret muy bayra wala muy noob, bu defee benn waxtu rek da ngay gis lu mat juróomi téeméeri nit danañ ko gis ci lu matul waxtu. loolu nag ñàkk xam rek moo ko waral. waaye doomu aadama boo jugee ci sa yaram, ci sa kaaraange, ci wàllu bët, doo am sa borom kër bu la wan ginnaaw, doo am sa jabar ju la wan ginnaaw, doo am sa far bu la wan ginnaaw, doo am sa patron bu la wan ginnaaw, ndax kenn du mën sa mbir yi dara ngir yàq dara. te mbir yi li koy yàq lépp lenn rek mooy làmmiñ ak cat ak nit ñi di la gis ci lu ne, yaakaare la fu ne te sa mbir yi demagul fenn. na ngeen moytu loolu bu baax, ndax jaan ji nga xam ne moom ngeen gis, olof Njaay daf koy wax ne jaan ji nga gis mu taxaw toll fii natt boppam, war a toll ci 16 mètres, war a toll ci 10 mètres, war a toll ci 7 mètres wala lu ko gën a tuuti. nee na jaan jooju ba muy nekk xale kenn gisu ko. waaw jaan jooju ba muy nekk liir kenn gisu ko, ndax jaan ju nekk xale génn boo génnee nit ñi ray la. waaye am na fi muy toll nag nit ñi duñ la mënal, boo génnee nit ñi duñ la mënal dara, loolu dañuy woolu wàllu feneen. na ngeen bàyyi xel bu baax te ut kaaraange ngeen def ko ci seen bopp. yàlla mooy rey, waaye nag am na ñun ñu taxawaayu yàlla, ndax yàlla mbaaxam gi lu ne xaj na ci, mbaaxam gi lu ne mbubboo na ko, mbaaxam gi ku ne mën na cee jot.
te léegoo léeg mbaax ak yàlla gi mën naa dem ci ku bon, mën naa dem ci ku baax. xam-xam mën naa dem ci ku bon, mën naa dem ci ku baax. xam-xam buy yàq nit, buy lor nit léegi mu faatu am na, te lu am la, te ñu bon ñi ngi ko yore, ñu baax ñi ngi ko yore itam. waaye nag bugg ku bon yoree jiital xale li àddina. yow doomu aadama bi ngay yëngu ci wàllu réseaux sociaux yi, nga yëngu ci wàllu lu nekk, moo xam nga nekk ci bërëbu liggéeykaay di liggéey te jugee ci sa bopp, léegi tey nga jugee fi. léegi tey nga jugee fi. moo tax deey ndaw yi dafa bëri lool te dooru néew na dafa jeex, dafay soog di tàmbali. ñu bëree moomuñ seen bis yi nag xamuñ ko, waaye léegi tey ñu jugee fi. danañ fi jugee léegi ci lu dul yàgg, ndaxte lu ko waral mooy benn kaaraange. da ngay gis nit xool ko rek xam ne kii amul benn kaaraange ci yaramam, amul dara lu koy aar ci yaramam. waaye nag ñu bëri lañuy wax ci moom te bëgg na nit ñi di ko gis, te ñemewut bët, te raw xanam bëggul bët, biddiwoom bëggul bët. waaw secret bi ñu leen indil tay nag, lii njariñam mooy dindi cat, dindi làmmiñ, kaaraange, ak ubbi sa buntu wërsëg ci jàmm. waaw secret bi nag jafewut pour nga def ko. pour def ko da ngay bind Fatiha juróom-ñaari yoon. Fatiha bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril mahdubi alayhim wala daalin, amin. saar bi moom ngay bind juróom-ñaari yoon. Fatiha juróom-ñaari yoon. soo noppee nga def ayatul kursiyu juróom-ñaari yoon. soo noppee nga def wa in yaakaadu juróom-ñaari yoon. wa in yaakaadu juróom-ñaari yoon. soo noppee nga def alam nasra juróom-ñaari yoon. waaw soo noppee nga def yaa majiidu 99 fois. lim yi ñu wax nii yëpp nag lim looy bind la, da nga koy bind lim bi ngay bind. newut wirdo, ñu baamtul leen ko, nekkul wirdo, looy bind la. yaa majiidu 99 fois moom nga koy bind, yaa majiidu. boo noppee nga bind qul a'uuzu bi rabbil falaq juróom-ñaari yoon. boo noppee nga bind qul a'uuzu bi rabbin naasi juróom-ñaari yoon. loolu yëpp nag da nga koy boole. def ko saafara lay nekk. nga boole bind yëpp def ko ci biir soo, bàyyi ba bind alquran yëpp, saafara bi yëpp bàyyi ci biir ndox mi, nga génne kayit yooyu. boo ko génnee da ngay ut suufu celebe yoon. suufu celebe yoon mooy suuf boo xam ne ñeenti mbedd dafaa daje. moom ngay ut. nga ut suufu marché. boo noppee nga ut suufu juma. boo noppee nga ut juróom-ñaari puso. moom ngay ut. lépp da nga koy boole ci biir saafara bi. boo noppee da ngay ut incha allahu li nga xam ne nag moo gën a am solo ci liggéey bi. da ngay ut loo xam ne maanaam lu nekk ci sën la. moo xam muy bool, moo xam muy soo. maanaam si sën nga koy fekk, mooy foo xam ne fa la ñuy sotti mbalit yi, moo xam muy soo wala muy bool. loo xam ne di nga ci mën a sotti ci saafara bi, ci bool bi nga fa xam ne moom nga foree ci sën bi, ba noppi delloowaat ko ci biir soo bi ngay sangoo. incha allahu ni doomu aadama yëpp bàyyee lépp lu dem ci sën, noonu la lay cat di bàyyee, noonu la lay làmmiñ di bàyyee, noonu la lay yàqu di bàyyee incha allahu. ni doomu aadama yëpp kenn amul soxla ci lépp lu jugee ci sën ñëw ci kër gi. ndax xale sax bu jugee jëlee dara ci sën bi indi ko ci biir kër gi, bala moo laalaat pot buy nit ñi di naanee, wala bala moo lekk, ay waajuram dañ koy wax ne ko demal nga raxasu ba nepp dóor ko ne ko sànni ji lii nga xam ne amul benn njëriñ ci sànni ji ko fa mu nekkoon. noonu lay nit ñi cet ak làmmiñ ak lépp luy yàqal doomu aadama noonu lay semmalee say mbir génn ci incha allahu. di wax ne képp koo xam ne mën nga koo defar sa bopp, nga defar ko sa bopp, jëru nga ñuy oo. képp koo xam ne bëgg nga ji ay leeral incha allahu nga ooñu ci suñ numéro, joxe nañ ko ci laata secret bi. ñi ngi ko bind noonu itam muy plus 221
77 286 38 79 ñi ngi ñaan yàlla yàlla may ñu dégg may ñu topp yàlla na yàlla musal ñu sàmm ñu aar ñu làq ñu fi nga xam ne mbooleem loxo bu yàq du fa yegg si du fa ñëw ci barke alquran ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.